képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. lam yanu saati jaalibu niiraane aw jaalibu aarayni wal xusraane lam yanu saati jaalibu niiraane liñ la toppe moomata toppe nit aw jaalibul aarayni wal xusraane Cheikh Ahmadou Bamba ku la topp yow du dem sawara ku la topp yow du perte ku la topp yow du am gàcce gàddina ak àllaaxira lam yanu saati jaalibu niiraane aw jaalibu arayni wal xusraane Xaadim Kebe Casamance mooy sant Cheikh Ahmadou Bamba lam yanu saati jaalibu niiraane aw jaalibul aarayni wal xusraane. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.